asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jiti mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaan tawfiq gu ànd ak taysir ñu nuyoo fan leen daan nuyoo muy dëkk bi sell bi di Daaru Salaam Wanaar Seck dëkk Cheikh Sidna Ali Seck waaye di leen nuyoo seen bu mag bi di Aksa TV bi amu tele ci post nga doon boos boole ko di noos ñoo ngi fi Daaru Salaam Wanaar ndigal jib nag ci xalifa bi Serigne Abdou Salam Seck xalifa Cheikh Sidna Ali Seck yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér jaar ci jëriñ Cheikh Alaaji Cheikh Bamba Yacine Seck Siraju Diin ndeysaan kaddu yi jógee ci moom macha allah wàcc ci taalibe yi muy mbégte loo xam ne nii Daaru Salaam Wanaar yëpp kontaan nañ ci rawatina li bokk ci Cheikh Sidna Ali Seck waaye muy loo xamante ni nag xam naa balaa ñoo kun ne dañuy indi li nga xam ne moom la ñuy li waral débat bi li ko waral mooy dañoo am mbégte bu baax liñ ciy leeral ak liñ ciy wax yëpp mooy mbégte am nañ ko wàllu ngoro ndax wax nañu fii tool nii boo fii ngoro fii ci Daaru Salaam Wanaar dëkk fii ci Daaru Salaam Wanaar ngoro gi nii rek lay demee da ngay def baay ji nga jox ko 60 000 can gi nga def 60 000 nga daal di def 230 000 nga jox ko yaay ji léegi nag yi nga xam ne tere nañ ko fi muy loo xamante ni moo bëggal dëkk bi te nekkoon loo xam ne moo sonal góor ñi nekkoon loo xam ne moom day yëngal dëkk bi te rafetut ci image su Daaru Salaam Wanaar loolu bokk na si li nga xam ne tax nañu toog fii war see débat kenn ku nekk génnee sa xol liñ ci yëg ak yëg-yëg bi nga ci am waaye ñu jox ñu ngi leen ziar bu baax sëñ Massamba kon mbokk yi bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah anaa buñ julee ci yonent bi sant Seydina Muhammad ak seen Sëriñ Tuubaa ak Seydina Aliou Seck man de man rafetlu naa ko bu baax kàddu yi Sëriñ Tuubaa di am mooy Sëriñ Cheikh Abdou Salam Seck nga xam ne moo xalifa Seydina Aliou Seck ànd ko rakkam yi fas yéene ko jaamoo ko yàlla ci soxna yi ak mépp jaamu yàlla rek nga xam ne moom lañ tëral fii ci dëkk bi ak feneen lu mel ne ni que dëkk yëpp daa wax nañ ko yu aji Seydina Aliou Seck ak yu ko yaakaar yëpp ñu képp koo xam ne am nga fa soxna nga joxe juróom-ñaar fukki junne yooyu nag mooy ëmb lépp moom ngay jox rek ñu jox la soxna ci kàttanu yàlla waaw. am na ñoo xam ne nag moom man yegg nañ fa am na ñoo xam ne yegguñu fa ci am nañuy soxna waaw léegi moom affaire bi moom xam naa moom waaw safut de waaw moom bëri na lool. dafa bëri juróom-ñaar fukki ba bëri. dafa bëri. yow loo gisoon ñu defal la ko yow. bu ñu ko defoon ay ñeent fukk fanweer. moo gën a baax. waaw jàppale daam jaam yaa nit ñi am soxna. loolu la l'essentiel fi ñu toll nii ñu jox baay ji 60 000 def can gi 60 000. jox yaay ji 230 000 230 000 yëpp bëri wala 60 000 yëpp bu ñu ko defoon bu baax. waaw xam nga léegi da nga daan def yooyu noonu nga wax noonu 60 000 200 000 ba pare ñu laa yàlla ay 200 000 wàccaay. waaw. nga ne man li ma ci gën a neex. li ci gën a neex mooy njëkk yi indi noos mi. binduñ ko fenn. loolu yàq xaay la rek. noos mi nag am na maanaa parce que sama classe gi daan na ñëw reggal ci ba yëg ko ci bis bi. waaw waaye dafa bokkul ci kii bi koo wax am na man ñu koy def naan damay bëggal sama soxna. waaw xam nga xame moo gën a métti xam. xame moo gën a métti xam. pour yow sa oto bi soo ko jëndee 1 million. di jël gasoil ba bés nga def ko ci dem. le métti moo gën a métti. waaw man suma doom naa la ko jox ci fukki junne nga dem xameel ma ko. loolu moo ma gënal. moo gën de waaw ma jox la ko ci fukki junne nga dem xameel ma ko ba du ma tawat dara. man de maa ngi waale ci benn boo xam ne neexoon na ma lool. mooy bi nga xamante ni bu jour xew ba nga baas ba woo ñëw ñu nekk fii ci roq bi da indi yi neexe. gars yi moom xam nga dañ fi ay tëggam tamal ak musique waaye bool bi moom da daan neex moom. tëgg moom yàgg nañ ko fi aaye moom. bool bi laa bool bi. tëgg moom yàgg nañ ko fi aaye moom. Alaaji Yaasin Seck daan na ko fi aaye bool bi ci la bokkoon. tëgg moom Alaaji Yaasin Seck da ko fi aaye moom. waaw tëgg moom loo fekkee naa ko. tëgg neex na ma trop. tëgg moom fañ ko fi aaye moom fu ne la fi am dañ ko fi aaye. jabar yi moom nu mu gën a yombee rek gën a baax. ba dégg naa jeeg ji tim. ñu ne fayru ji ne jiwam du lay wax. baax na. nañ ko gën a wàccee. na gën a wàcc. dañuy dimbale jaamu yàlla yi. nu ma def rek Serigne Khadim Diop sama waa ji ñi dend ak moom ndax moom bokkoon na ca débat ba demoon na it ca jotaay ba ñi ginnaaw ba mu nuyoo pare présenté wu andi ay kaddu ñi daal di jàll ci keneen incha allah rabbi Serigne Khadim Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di ñaanal dëkk bi yëpp jàmm di nuyu mbokk yi fi toog nii di nuyu waa Aksa TV wax dëgg yàlla ndigal moom bu jógee moom jëfee rek parce que ñëpp ko rafetlu parce que fii moom benn kaddu moo fi am mooy kaddu xalifa boo xaasee yëkkati moom ñëpp dañ koy ànd jëfee tey dëkk bi yëpp ko rafetlu daal ndigal li moom daanaka li ci ëpp daan am ci dëkk bi mbumbaay bu am ci dëkk da ko génne ci dëkk bi waaw mooy musique la fi njëkk tere loolu la fi tere ak tere fi ak tëgg
ñaari ba si tegee itam ñi nga xam ne nii dañuy ngoro noos da ko fiy tere macha allah takk sa jabar ba noppi war fay dem ca këram di jënd ay gàtt di jënd ay couscous loolu la ñuy wax reer pour mën a jot sa soxna nee na loolu moom tere na ko ci dëkkam bi ñaari ba si tegee itam nee na comme ni wax nga ngoro ba pare sa waajur wu jigéen maanaam sa goro di la laaj wàccaay mooy wàccaay am na ñoo xam ne dañu fiy laaj ci wàccaay 300000 am na ñu fi laaj wàccaay 200000 alhamdulilah ba mu ñu wàccee waaye li ci gën a seer moom 200000 bokk na ci li ci gën a yomb 200000 bokk na ci tarkal 200 millions na sëñ bi wàcc na ci nit ñi nee na kenn du fi ngorooti ba ngoro pare ñi lay wàccaay nee na loolu amatul daal ci dëkk bi macha allah lii moom da ko teree ci dëkk bi ñaari ba ci tegee di mooy nga takk sa jabar bu maye pare di maye njëkkee naan diw laa may njëkkee mooy xam ma may ko sama mag mooy xam ma may ko sama rak nee na loolu tere na ko ci dëkkam bi képp ku takk jabar amoo droit maye kenn njëkkee moom dootoo naan maa ko jox kii ak maa ko jox kaa sama doom baala ak sama doomu lii voilà képp koo def ku ne nekk moom kilifa gi ndigal lu mu teg moom yow yaa ko dindi waaye moom nee na bu fi kenn mayeti njëkkee nee na sur boo demee ba nga xam ne yaa ngi cétale li ñuy wax yebbi maanaam daal def jënd ay tiise ay mooy jënd tiise naan ku koy nangul naan diw sànga moom ku koy nangul diw sànga moom bi mooy ku koy nangul rek voilà diw ku koy nangul waaw jël si allo na neexoon na waa neexoon na waaye amul benn njëriñ kiimaan la loolu danaa sonal soxna yi rek parce que dañuy am ñu naan diw koy nangul indi fa ay ñeneen ñuy wéyeeg ñooñu nee na loolu tere na ko ci dëkkam bi képp nga xam ne yaa ngi cétale nee na bumbaay moom tere na ko fii ci dëkk bi mooy ay njëkke ay yebbi yëpp tere na ko fi xam ne mooy dëkkam bi di Daaru Salaam Wanaar tere gi nag emul ci Daaru Salaam Wanaar rek képp koo xam ne aaju nga ci dëkk bi Cheikh Sidna Aliou képp koo xam ne Sidna Aliou moo la njaboote na nga xam ne ndigal di bokk nga ci ndax benn xalifa la ñu am muy Sëñ Abdou Salam Seck boo xasee joxe ndigal keneen ñëmu ci tere lenn te yi dëkk bi yëpp ànd nañu defal la ko Baye Sall macha allah man sax maa ngi gis kii sama waa ji sëñ Madi ndax mu mel na ni da cee bëgg a andi ay kaddu waaye sëñ Madi dañ lay bàyyi boo daanalee incha allahu rabbi nga jox sama waa ji nga xam ne moom mu ngi woon ci ndigal li avant après moom sama waa ji ñaaw ji ok asalaamaaleykum wa rahmatullah baarakallah sëñ Saliou yal na yàlla yokk tali bi amiin ni nga koy waxee tele ci poos nga wax tele ci poos nga doon boos boole ko doon boos waaw incha allah yal na yàlla barkeel daal waaye ndigalu sëriñ bi moom jëfee rek moom daal loolu lañ ci am lu ñuy wax ndax ak lu mën a xew yu ci bëree bëri teggi woon na ko te ay caxan képp la woon léegi ba suñu borom dogalee ñu daal di koy teggi ci ndigalu sëriñ bi di sëñ Abdou Salam Seck kon nan ko jëfee képp koo xam ne aju nga ci kër Seydina Aliou Seck nag laa wax muy ci dëkk Daaru Salaam Wanaar fii muy ci yeneen dëkk yi nga xam ne Seydina Aliou Seck moo ko sanc wala ak njabootam kon daal ndigal jëfee rek incha allah rabbi barakallahu fiik jërë ngeen jëf macha allah sëñ Basirou mi nga xam ne sëñ Basirou jëlal yow am nga ay kàddu ndax yow daa mel ni ndigal li moom kenn jiituwul la ci te dañ la cee fekk waaw yow moom sëñ Basirou kenn du yow di sant rek tey ñaan jëfee ndigal rek muy law de continuer ci ñëpp képp ku ko dégg rek nga jëfee ko li ma gën a neex pomi rek moom yuuxu yi ñu ne loolu lum na ñu nekk diw lañu indi reer surtout moto yi di yeb la indi la ñu war laa wàccee ñu ne wàccee ba moytu ko dana daanoo moytul fee yooyu moom xam nga jeex na yooyu ak cant yàlla la alhamdulilah waaw nañ ñaan mu continuer rek waaw ñu ko fi dogalee yàlla yàggal seen tawaay wéral leen amiin ñu ko ngeen jabat ba ci kanam barke borom Tuubaa mboolem gaa yu baax yi parce que sama Tuubaa Cheikh Bari rek sëñ Saliou Seck Mbacke Seck lañ koy wax moom sëñ Saliou Seck tarkalla sëñ Saliou noo gisee taxawaay boobu noonu ak yëg-yëg bi nga ci am ànd ci mbégte ànd ci mbégte bég nañ ci loole duñu def lu dul jëfee ndigal di sëriñ bi joxe nii sëriñ moom lu def kenn xamul lu mu taw feex la de kéemaan la kay taw feexu waa kër si Aliou Seck wàcceel na ñëpp coono de wallahi la asi xanaa kay li des mooy ñu yokku ame bi voilà na góor ñi jéem a góorgóorlu soxna yi tamit nag yokk ñoom it góorgóorlu bu baax xam nga ab say yombul déedéet ab say yombul de yàlla moom yaakaar naa jot ci yombul defuñ daal du dul bég ci tarkalla macha allah waaw sëñ Saliou xaa ma jox sa yëddu fay mi nga xam ne mi ngi sama pegg ma laaj ko moom yëg-yëg bi ak gis bi ak taxawaay bi nga xam te ni sëñ bi taxaw na ko ci dëkkam bi macha allah micro bi da leen doole siyaare rek yéen ñëpp ñu bokk jotaay bi di gën a doole sant rek xam ne moom wax dëgg bëri na loo xam ne ñu ngi ko doon def si ngoror dama neewaat du farata du sunna kenn xamul lu mu doon daal ci gàttal moom daal mi ngi noonu rek mi ngi noonu loolu rek te ay fo ak ay musique ak
ay laaj loo xam ne daal kenn xamul daal boo waroon xool si lislaam daal lu lislaam daganal daal xamul dara loo xam ne nekk na caaxaan daal la gën a jege daal ci gàttal ci farata waaw wax dëgg gën a doole sant rek da ndigal moom jëfee rek waaw ndigal moom fu mën a jëfee moom surtout ma Daaru Salaam wanaan gii nga xam bu ñu xam dara Sëñ Tuubaa borom dëkk yi moo tax waaw kon bu joxee ndigal moom ak lu mën a xew moom buñ koy def te dee moom dañ koy def rek te dee waaye faaw ñu def ko moom waaw ndax wax dëgg yàlla lii moom ñëpp ko rafetlu moom ñëpp ko rafetlu waaw xanaa da ñaan yàlla bépp dëgg bu ko dégg rek maanaam ñoo bokk si ndigal lool waaw ndax yaatu na macha allah sëñ dafay li nga wax am na solo waaye sëñ Xaadim Jóob mi dama am question yu bëggoon a laaj mooy wàllu bi nga xamante ni man moom xam naa man moom am naa ci benn kii moom ndax man moom maanaam takk décoration yi si dëkk bi sëñ Xaadim waaw xam nga xalifa bi dafa wax lu leer moom kay kéemaan la dafa ne lépp lu ñuy tere Touba da ko fi tere maanaam képp ku ne da ngay céetale mbumbaay bëggul ko ci dëkkam bi bëggutul benn biru yi ci dëkk bi di Daaru Salaam wala moom loolu da ko wax ci kanam kilifa yu baree bari ndax ndigal li nag Cheikh Ahmadou Bamba Yacine lañ ko tegoon ci loxoom Cheikh Ahmadou Bamba Yacine dafa seeti si naal yu sekk yëpp ñëpp wuyu si ko mu joxe ndigal loolu mu leer ci ñëpp noppi ñëpp kon képp nga xam ne si naal yu sekk nga aajo dëkk bi Daaru Salaam sëñ bi dafay tere ngay céetale di def mbumbaay da ko fi tere ñaareel bi nga xam ne nii sëñ bi tere na ko ci ab dëkkam bii di Daaru Salaam comme li ñuy wax rek ngay dem bay màggal Touba wala ngay dem beneen màggal li ci ëpp sax ci liñ gën a ràññee ñun mooy màggali Touba am na ñoo xam ne nii dañ naan boo takkee soxna 30 000 nga koy jox paas juróom benn junne nga koy jox paas sëñ bi nee na loolu da koy tere fii ci dëkk bi képp ko xam ne am na soxna moo ne loolu daan na soxna sama kalaat gi nga xam ne buñu génnee màggal gi fi ñuy fekk daa xaw a xeere de waaw dafa wax ne képp ko xam ne am na soxna bu dee ma xam ne mu ngi dem Touba seetal li nga toll sa poos nga jox ko ni nga ko mën a jox loolu la digle waaye nekkul loo xam ne daf ko teg règlement boo xam ne sëñ Xaadim sa kër des na jànq non man nag moom xam naa ne ñaari soxna laa déedéet des na fa gone laa wax sa kër gone gu ñu wan a maye non xam naa sama doom na léegi de mi ngi ci kanam takkal naa ko sagar waaw ñu tàmbali waale waaw loolu ah déedéet ndax kat fi ndoon dafa jot ma takk sagar xam nga man daaw naa fi ndoon dafa jot ma am fi waaw jaar ba nga xam ne lii dëkk bi ñëpp ci bég ku ci bégul amul mbégte la kay mooy xam muy mag mooy xam muy ndaw ndax démb la dajee sa mbaar ma loolu yombul ndax sët yëpp ñëwoon nañ sëtaat yëpp ñëwoon nañ wax dëgg ñun nag ay taalibe rek dégg naa itam jeeg ji nga xamante ne yenn jeeg ji ñoomit defal na leen seen prix waaw ñi nga xam ne ni suñu borom daa dogal nattu dal leen ñi di forcé ak seeni borom kër dañ ne képp ku leen bëgg xam ne bëgg nga dem ci ñoom maanaam bëgg leen takk daf leen soxna nee na 1,000 junni ak juróom loolu de jëfewut loolu lañ joxe téeméer foofu waaw maanaam képp ku xam ne ni suñu borom dogal na nga am nattu sëy ba tàggoo sa borom kër kéemaan la képp ku la bëggaat nee na 1,000 junni ak juróom mooy li nga xam ne moom nga ko war a jox incha allah taala ndigal loolu la joxe daal moom macha allah bëgg nañ ci waaw foofu maanaam wax dëgg lu baax la lool waaye doomu aadama bu nekk lépp luy dugg da nga war a jël décision carrément si li ngay dugg bàyyi xel li ngay dugg xam nga sëy jaamu yàlla la te jigéen ñu bëri dañoo xamoon ne maanaam bu neexee ñu toog mu naqaree ñuy bàyyi. am na ñu leen tuddee dañuy seet si. waaw seet si am na ñoo xam ne dañ naan leen say jour dañu leen seet si te bu njëkkoon dañ naan jigéen day seey. te dañoo xamoon ne maanaam sëy jaamu yàlla la. sëy si boppam jaamu yàlla la. dañoo war a ñu koy def dañoo war a jël décision bu ñu koy def. yaa ngi dégg. xam nga tey yow nga bàyyi sal nga war a béy ko fii nii. dem maaw ñu ne booy dem maaw yaa ngi si yoon maaw di dem waaye bàggee muñal. waaw. xam nga ne kon maaw lu fa nekk. am na ñu la fa njëkk xam nañ ko am na lu fa métti. xam nga ne maaw moom lu fa wuti métti na moom. ndax bu yokkoon bànneex la. dañ lay wax leneen lu mooy bàggee muñal xam ndax li ngay fekk xam nga ne moom lu métti la moom. kon faaw ñu muñal kon. waaw macha allah. léegi nag mu mel ni timis mi ngi bëgg a jot si te jotaay bi daa mel ni commencé na ay sori ñu bëggoon a tëj jotaay bi rek incha allah bi kenn ku nekk nga wax loo tàggoo rek incha allah nga tàggoo waaw. xam nga Abdou Faye mii li mu wax nii man damay soññi man sama mbokk góor yi nga bàyyi taw
jigéen buñ la ko mayee di ci ëpp mooy yërmande jigéen góor ñi nañ am yéene yor seeni soxna ndax soxna boo ko yoree yaakaar naa du jooy waaye bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi toog can waañ sax waaye ay jooy la ñuy toog a can añ ñu bari jigéen boo ko yoree dëgg li war ci moom yëpp nga def ko doonte sa doole bu ko mën waaye defal sa yéene yaakaar naa di force bi mën nay wàññeeku ku bëgg du sëy nag wax ma ko. waaye xam nga am na jigéen ñoo xam ne ñoo dëgër bopp loo leen na benn suba mu ñëwaat si ngay jaraat. dafa am loo xam ne maanaam du ñàkk a joxe. du ñàkk a joxe maanaam si gàttal si misaal am na góor ñoo xam ne bu ñu xamoon ne Baye Sall mi lii la bëgg li mu bëgg dañ ko jox mu doy waaye li problème bi. jigéen ñi tam war nañu góorgóorlu ndax góor naqari war a àndat. waaw koy ndax na la wittu wóor na góor di daan naqari war a àndat ci kanamam nga judd ba màgg man koo nax kon nga koo naqari war a àndat war nañoo gën a góorgóorlu ñoom it waaye comme timis ngi waaj jot waxtu waa ngi waaj dugg si ñu leen di tàggu rek ak Ak-Sa TV bi mu fii ci Daaru Salaam Wanaar muy mbégte ak kontaan joo xam ne def nañ ko ak yéen jërëjëf